waaw mën nañ ci dikk parce que mën nañoo wax ni du début à la fin lépp fa lañu fekk vendredi bi ñuy yeewoo ak tristesse naqaru xol muy loo xam ne du ma ko fàtte ci sama biirug dund man parce que suma doom bi moo njëkk a yeewu maman di jàngi ba di yàggu mu yuuxu daw daanu ci ëtt bi ma ko déggee pour man sax de moom dañ koy agressé wala dara ma daw génne mu yuuxu ni ma papa maire bi génne ci marché bi nee na dañoo rendi gardien marché bi man bokk naa ci ña fa jiitu muy maire Siga bi ñëwee ni ñu fekk maire bi jël kol gi mu yoroon moom la muur ci kanamam ñun bokk naa ci ña fa jiitu mais dañu ko rendi comme ni ñuy reyee ginaar ñi yeewoo maanaam yeewute gu méttee métti ci la ñu xëy yem ci muy vendredi boobu mais yàlla suñu borom nag di doxal police Sénégal vraiment ñu leen di remercier ñu liggéey ci liggéey bu am solo ba yàlla suñu borom dogal loolu nga xam ne moom la waa Thiès yëpp doon métti li du ñaan ci yàlla na ko yàlla nit na ko ñëpp ñaanee woon noonu lañ ci liggéeyee ba yàlla suñu borom dogal xale yi nga xamante ne ñoo def ñaawteef googu yàlla dogal mu nekk ci ñetti nit ndekete bi ñu reyee Assane Diop ba pare dañu dem fii ci Medina Fall doon fa agressé benn waay boo xamante ne tëggkatu tamala ñu koy wax Ngumbu Diop mu dëkk fii ci Medina Fall ñu agressé ko ba dóor ko jaasi fii ngumbu boobu bi ñu ko dóoree jaasi man maa ko dégg ci sama làmmiñ parce que bokk naa ci ñi ko jëli woon mu taxaw waat ci Cheikh Ibra ni su fekkente ni ñi ma def lii de liggéeyal naa Cheikh Ibra dara yal na leen yàlla nit balaa muy yàgg même pas 2 jours 3 jours ci leen jàpp ci benn kër gu nekk fee ci Medina Fall station bi ñu demee ñi ngi fekk xale yi ci kër gi ñu leen fekk ñu nekk fa logé fa ñoom ñett mais ay ñaawteef yi ñu def ci dëkk bi yëpp nekkati ñoom ñetti xale yooyu ñoom ñoo koy def benn xale bi mi ngi dëkk fii ci ngent gi ki ci dëkk nekk cité ouvrière keneen ki dëkk fi nga xamante mooy cité Lamine ñoom ñu ànd nekk foofu nekkati ñaawteef yi ñuy def ci secteur bi yëpp ñoom ñoo koy def bi leen jàppee yóbbu leen prison fa la ñuy waxee ba wax ni ñoom ñoo rey ki nga xamante ni mooy Assane Diop ci la leen police scientifique jëlaat nag indi leen pour ñuy def reconstitution des faits fi nga xam ne fi lañ ko doon defee mais keroog Umar yàlla mi ma tiim xam nañu dama taxaw mais sama rangoon ñi dafa wadd li ko waddal mooy keroog laa mos a gis ay nit ñu taxaw di démontrer wu ci ni ñu reyee nit comme ni ñu koy waxee naa reconstitution des faits ni ñu ko defee ki nga xam ne bi ñu ëgsee dañu jublu woon pour sàcc la ñu wax mu yëg leen tëdd ci kaw taabal ji mais mandité nee nañ moo leen jàpp ñu dem fekk ko fa doon werante ñoom ñett kenn ku ci ne naa yaa ko rey ak reyoo ko mais kenn ku ci ne taxaw wax li mu def booy bi nga xamante ne moo njëkk a jóg nee na moom moo ko fekk taabal jàpp ko pàdd ko bi mu ko pàddee mu daanu keneen ki ci des taxaw ni moo téye loxo yi kenn ki taxaw ni moo téye tànk yi ki ci des taxaw wane ni mu ko rendee même jaasi ji ñu ko reyee dañ ko ëndaale ci biir marché bi muy événement boo xam ne ba ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba léegi keroog laa ci mos a teg sama bët dañu doon sàcc mu yëg leen mais xam nga nit ku lisidul parce que ku doon sàcc ñu yëg la bu doon ko ànd ak sa sago xëy na mën nga koy yeew def li nga bëgg a def wala nga daw mais nag ñu dem taxaw rende ko ba pare doo ko jóg dem seet te bi ñu ko rendee li ci gën a ñaaw mooy jëluñu dara ci marché bi jëluñu fa dara noonu lañ ko reyee bi ñu expliqué tamit ni nga xamee mooy mandité moo leen jàpp la ñu wax dañu mandi donte que dañ doon sàcc si mais dañu mandi mooy li ma la wax sànq ci sama biir wax mooy drogue mooy yóbbee nit ñi musiba mi nga xamante ne moom la ñuy def parce que nit mënul licite di tiim moromu nitam yor jaasi kii di tër kii ren mel ni ku yor ay ginaar wala xar mais loolu musuma gis doomu aadama boo xamee ànd nag sa sago di ko def kon vraiment loolu moo xew vraiment ñu am ci nag mbégte di remercier nag police Sénégal parce que xarañ gi nu xarañ tax na amul lenn lu nit def leen rek laa leen di bëgg ñu dolli ko ci mooy man dama jàpp ñi ni ñuy àttee nit ku rey nit ci yenn façon yi dafa yomb parce que man dégg naa barki dem xaw ma am na wala amul ñu ni peine bi passé tul léegi 20 ans am na ñu ne léegi moom crime boo mën a def ci àdduna 20 ans boo ko tëddee maanaam peine ba wàcc loolu xaw ma na dëgg la xaw ma dëgg mais su fekkee dëgg la loolu dañ ko seetaat man la bu fekkente ni fii du loi islamique doxu fi tamit mais ku ñu jàpp tey ku ñu ci jàpp ci jëfin yu mel noonu mais sa ngir gi dund say mbokk waratuñu laa gisati waruñu laa te ci kaso boo xam ne sax nit dina la teg bët ba ngay génn di travaux forcés lañ la war a def ba kere ngay dee ñu woo say mbokk ni leen dee na suul nañ ko ci place bi pour man loolu la ci état wu Sénégal loolu la ci war a jël comme tamit ñun du dëkk boo xam ne ku rey ñu rey la ku sàcc ñu dagg sa loxo mais war nañ fi indi loi bu tax képp ku reyeti nit bala ngaa génn ci kaso bi yow da ngaa dee mais pour man loolu rek moo ko mën a fay mais nag tey rey nit ñu jékki-jékki ñu naa gracier nañu ne grâce présidentielle wala 31 décembre loolu tant que mi ngi fi rey nit gi du fi jóg tant que ñi ngi gis ñuy rey ñi leen di tëdd ay 20 ans ñi leen di gracier loolu dootu fi jóg xale yii amuñu 25 ans wala ci lañ yem ku tëddee 20 ans ñu génne nañ ci seen digg doole la leen di fekk
te defe naa bandi moom balaa am doole sa nekk ci digg dooleem kon nag xale yi nga xam ñoo def ñaawteefu tol nii ba kere ñuy génn àdduna wurtu ñu génn ngelaw wurtu leen uuf waaw c'est parce que bu njëkk booba nit ñi dañ daan yar seen i njaboot parce que tey xam ne xale yi tol nii amuñu 18 ans war a jàngi métier ñu baleen ñu nekk ci jakarta yi def ko ay métier parents yi am nañ ci part de responsabilité chantier yaa ngi fii gisatoo fi xale buy jàngi métier maçonnerie gisatoo fi xale buy jàngi menuisier métallique gisatoo xale bu fiy jàng menuisier ébéniste xale yi am 15 ans 16 ans yëpp ñoo ngi ci kaw moto jakarta yi kon parents yi leen jur am nañ ci part de responsabilité xale bu amee jot di yëg ci ay jakarta di dawal ak a taxawaalu agressoo ci ngay mujj nañu waxante dëgg gi lii état wu Sénégal mënu koo faj ñun parents yi ñoo ci war a njëkk a jóg ba pare état doog ci ñu dugal ci loxoom mais borom kër gu ñëw yor sa doom muy dawal jakarta bu ñëwee di la andil ay 2000 ak 3000 nga bàyyi ko ci bàyyi métier moom doon jàng nga di ko neexal bu ëllëgee lu mu def yaa ko def nañu waxante dëgg nag bu ñu jël mbir mi fekk du Jomaay du Sonko du kenn ñun la kilifa yi ci bari li seen i doom nekk da leen a neex ñoo ko ci ba di jàng métier ay jakarta tax nga ba fa njàngu métier ma di taxawaalu ñu baleen ci lu leen neex loolu du dëgg du yoon man la métier maçonnerie ngi ni menee borom maçon day fayeeku 4000 francs 5000 francs te loolu xamul ko indi jakarta da ngay xëy yor ab chantier doo gis ab ouvrier bu la ci jàppale am métier nga di gis ab maçon buy fayeeku 8000 francs journée doo gis maçon bu la ci liggéeyal maçon boo ci wax mu la léegi jakarta laay dawal ba pare bu ñu waree nag bëgg a jël lépp bëgg koo xepp njiitu réew mi ndax dëkk bee doxul ak réew mee doxul ñoom ñoo bëggul mu dox xale buy jàng métier amatul jàngatuñu alxuraan jàngatuñu dara ñu jakarta yi nag ku ko def métier bu yàggee ti sàcc doo ngay mujj li xew ci réew mi lépp loolu ci la bokk bu nu jël lépp nag jiñ ko état ndax ñun ci suñu bopp ci lañ bokk. mais mi ngi commencé ci booy bu amul 20 ans jëm kaw bul dawal jakarta état foofu la war a njëkkee booy bu amul ñaar fukki at waruñu laa bàyyi ngay dawal ay jakarta di taxi ñi koy taxi tamit man la ñu am ay carte grise am ay numéro immatricule ñu solo leen ay gilet yoo xam dañ naa ko solul gilet bii bokkoo ci dañu wax dëgg mais ma ne la dañ ciy jël ay mesures dañ koy wax mais bu jàllee ñu teg ko fële police du jàppee jakarta loolu casque la leen jàppee fi ñu toll nii su leen jàppee ramasse leen su ngoonee ñu dem ñu fay ñu bàyyiwaat leen loolu teguwul ci aw yoon réew bi buñ ko bëggee defar nañ ko teg ci dëgg nañ ko teg ci dëgg mais encaissé jakarta 1000 jakarta ku ci ne joxe junni ñu jël te ko bu ngoonee ñu bàyyi leen loolu tant que ñu ngi koy def dëkk bi lu rek la du fi am nañu waxante dëgg jakarta yi nañ leen utloo ay kayit xale yi koy dawal te amuñu 15 ans di 16 ans 17 ans ñu jële leen ci am na ñoo xam dañ ciy daw ab dépense di ci liggéey ay kilifa la ñu ñooñu képp ku leen tegloo ci aw yoon luy tax mu jaar yoon di leen ko nangu mais caaxaan yi nañ ko bàyyi ñun ci suñu bopp ñooy caaxaan ba pare bëgg a caaxaan loo ñu ni jiite te loolu mënut a ne buñ ko bëggee defar milieu bi la ñuy njëkk a defar mooy fexe ba gone yi ndaw yi nga xam ne jàngi métier toll nañ ci dem jàngi métier ñi nga xamante ne dem nañ ba dawal jakarta rek moo leen war ñu bàyyi leen ñu dawal jakarta mais xàmmee woo fi toll xale bi war a jàng métier dawal jakarta ak mag mi nga xamante ne daa amatul lu mu dem di liggéey mais loolu jaxasoo googu ak pëccëxoo googu moo indi erreur yi am ci dëkk bi nañu waxante dëgg mais nag loolu police Sénégal moo ci war a njëkk a jóg mooy état xale bu amul 20 ans jëm kaw bu la gisee ci ab jakarta jàppale te fu yore la yaa ngi moom buñ ko defee mën a gën réew mi rek la dañu waxante dëgg mais ñaaw def yi ngay def yëpp xale yi tuuti yoo koy def même xale yi tuuti donc xale bu am 30 ans jëm kaw gisoo fi mu def ñaaw def mais c'est parce que xale bu tuuti yoo xam ne majeur gu wala di doog toll ci majeur mais pour tourner boppam defaloo ko ay caaxaan dafay yomb xale boo xam day xëy suba ba 23 heures 24 heures nga ëpp 0 heure baayam da ko gis layam da ko gis ci xamoo ci lu mu ne da ngay ñu nekk ba suba nga naa ñaari fan nga naa mi ngi ci dëkk bi yor ay jakarta doo xam fu mu ne ñu bàyyi ko ci ba pare bu ëllëg bu ñaawteef amee ñu bëgg a jël lépp jiñ ko état au Sénégal état defu leen dara nañu waxante li fi ne ñun ñoo yar suñu doom ci lu dëgg du yoon da nga fi yor sa doom muy mandi di def lu ko neex nga toog di ko seetaan bu ëllëgee bu ñaawteef amee nga bëgg koo jiñ keneen nañ bàyyi caaxaan yi réew mi buñ ko bëggee defar ñun ñoo ko ci suñ kër yi lañ koy njëkk a defaree ba pare doo ko dem état jàppale ñu nañu waxante li fi ne man nag ànduma ak état ak ànduma ak keneen dëgg doo nga ma fi ba li may wax nag c'est valable pour tout le monde bu ma ko waxee seetlu ma ci lu neex nit ak lu naqari nit mais ñun dañoo gis li nga xam ne mooy yàq réew mi te doxalu réew mi ñu di ko wax mais dañuy bàyyi lu ni jóg jëpp ci li ci des di ko wax nan la ñuy jëlee sa doom muy xale bi tuuti mënul dara war a jàngi métier génn ci métier ma xëy yore jakarta nga di ko seetaan ba ëllëg la leen fekk ko di nga bëgg a wax pour lan xale yi nii rey ci jakarta yi yëpp jàng métier lañ toll woon am
am na ñoo xam ci seen atelier lañ leen génnee ñu dawal Jakarta seen bàyyi seetaan ko ak seen yaay ba tey njaaxu mi fekk leen ci ndox koy jooy bu ñu kenn rey nañ bàyyi caaxaani te xool nan la ñuy defaree réew mi bul ko defaree réew mi defaru loolu moo doon samay kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.